suka ñu dem buntu cybersécurité Ndeya demoon na fa daje nañ fa ak ay nit yu bëree bëri nag intégralité bi dinañ ko seetaan ci solution ñu dem seetaan xool lenn ay nit yoo xam daal jàpp nañu li xew ci réew mi moom kenn mënu koo firi Alaaji Modou laa ci doon wax que moom mi ko wax saaga la ci jublu woon wala leneen ak leneen ak leneen lii mooy li ci am kon man jàpp naa ne lu vide la beneen bi nag nga ñëw ne Sonko dégage di ci boole kàddu yi ñaaw mu ne yéen ñiy wax Sonko dégage tas seen sëy ndey moo gën a yomb dégager Sonko loolu lan la maanaam dafa am ku wax tas sëy wala nangam mën nga ko ñaawlu mën naa ko ñaawlu donte man jàpp naa ne làmminu ci ni muy communiquer am na lu ëpp loolu su desoon ci man dama naan ko du ma tànn kàddu yooyu mais suñ demee ba wax lu andi loolu lan moo causé loolu. bon vidéo bi defuma dara parce que xam nga bu ñu nekkee ci dëkk ñu dem ñu nekk ci opposition xeex de manière démocratique ba jël pouvoir bi ñu ñëw teg projet pour le peuple sénégalais di liggéey pour le peuple sénégalais ay nit ñu nga xamante ni ñoo fi nekkoon ci réew mi di sàcc alalu réew mi di luubal di jàpp di ñi di dóor di tëj di rey nañ fi 80 personnes def fi ay crimes de torture def fi ay crimes contre l'humanité tey ñoom ñoo taxaw ni ñun duñu gouverner dans la paix dans la démocratie duñu dimbali askanu Sénégal jug nag taxawaayu sabotage gis ngeen fi marche bi ñu fi organisé woon comme on est en démocratie ñu bàyyi lañ ñu organiser ko de manière pacifique waaye li ñu fa gis mooy ay saaga jëmale ko ci ki nga xamante ne mooy le premier ministre Ousmane Sonko loolu nag nekk lu inacceptable. fu ma mën di fekk dinaa ko bàyyi ñëw fekk si ko pour wane sama soutien si moom ba pare woo autorités yi waxtaan ak ñoom li mu war a wax ak ñoom dama war a wax ak ñoom wax naa leen ko démb xam na la ma leen wax aussi parce que làmb ñi daal dafa bokk si ndaw yi nga xamante ni ñoo fexe tey ba projet bi taxaw ku mel noonu nag doo ko am di seetaan ñu koy sacrifier wala ñu koy tumurankeel parce que dafa am ñu ko bañ ñoo xamante ni tey ñu ngi ci réew mi dafa am famille aussi tamit teg si bu fekkente ni dafa am pas-pas boo xamante ni dafa am képp koo xamante ni laal nga sa pas-pas da nga ko yëg ci sa xol te lamb ñu daal ku ne xam na ni Ousmane Sonko pas-pasam la. rafetlu wuñu benn kàddu gu manque de respect wala bu amul teggin mais nag nit ku nekk sa kilifa nga am pas-pasu jàmm. voilà mi ngi noonu Cheikhouna moo jaxase tey bagages yi noonu lay mën a demee tabarkal ah d'accord ci suka waaye temps yi commissaire dëgg la waaw macha allah Omar lii nag tey bokk na ci li xew ci cybersécurité ñu bari nag di kaas ni lu tax réew mi ñu mën fee saaga premier ministre Ousmane Sonko boo duggoon léegi gis ay vidéo am fi te ñooñu ñu ngi seen kër di lekk ceeb ak naan boisson ay nit dem def marche di saaga Ousmane am ku génn réplique ñu daal di koy convoqué ñu ni nag lu xew ci justice bi. waaw justice moom moo yàgg a doon suñu problème du problème bi du woo gi ñu woo làmmiñu daaru ndaxte bu nit bu waxee ci penc lu mu war a wax sañ nañ ko woo mais boo gisee ñëpp jóg ñëw taxawu ko jàppale ko maanaam ay kàddu yu làmmiñu daaru am ay kàddu yu ko jiitu. am na kàddu yu jiitu kàddu yooyu gën ko ñaaw fu parce que làmmiñu daaru wax na ba jeexal tuddul turu kenn. mais ñi doonoo joxoñ tudd ab kilifa. man gis naa ci ab vidéo boo xam ne dan ma ko wan te ki ko def mi ngi ci dëkk bii. mi ngi ci dëkk bi di dox ay soxlaam daal. waxtu yi ñuy waxee ma nga këram. waaw. kenn woowu ko. léegi nag seen kàddu yooyu ñu doon wax. waaw ci marche moom la Lamine Daara tontu. loolu nag Sénégal nag bu dee ni justice dafa bëgg a tëddee nenn mooy maanaam ki wax ki tooñ deful wala sax ki tooñ maanaam fayu. moo gën a ay tooñ. parce que kilifaam lañ tudd mu tontu na mu tontoo. léegi nag kàddu yoo mu yëkkati sax du lu ñuy rafetlu ci penc parce que injure publique dañ ko war a bañal ñëpp mais justice bi pour man dafa war a am jotul leneen. man sam problème ak justice bi loolu la. réew mi daf nañ dañ ne am na dettu 4000 milliards boo xam ne mu ngi laaxatu. reddition des comptes am rapport cour des comptes nekk fi. rapport CENTIF nekk fi ñu ciy tudd ay nit. 84 morts dee ci réew mi. kenn waxul ma Samba la kenn waxul ma dee ñu war a def enquête dem jàppi ñooñu. bàyyi leen ñu toog ci plateau yi di wax dem ba Macky Sall mi seen kilifa toog fële am fitu ni dem li ma def maa ko assumé. maanaam nangu li mu def ne moom moo ko assumé. ci contexte boobu nga dem fekk benn Lamine Daaru je peux même citer Abdou Nguer. non jàpp tëj. alors que pour man dañuy faral di wax benn baat boo xam ne baat boobu dañu koy naxee man ci affaire Lamine Daaru bi laa ko gamee. mooy le temps de la justice n'est pas le temps des hommes. man gëwuma loolu.
mais justice bu dee baadoolo yi day gaaw. bu dee baadoolo yi day gaaw mais bu dee sàcckat yi ak ñi rey justice day yéex. seetlu baax li ma la wax xoolal dossier yi ñu fi tudd ci wàllu sentif tudd nañ ci ay nit bëgguma tudd seen tur mais da leen a may temps ñu dem préparer seen défense. imagine ma jàmbal maa ngi dem waajal sama défense ñëwaat. kee ñëw la fi keneen ak keneen kon bu dee punkal yi justice moom day jël temps wam xoolal respecter les procédures bàyyi leen ñuy toog ci plateau yi am na ñoo xam ne sax ci plateau yi li ñuy toog am temps défendre seen bopp layal seen bopp mais bu dee benn Lamine Darou moom da koy wax semaine bii passé tey lañ koy woo tey lañ koy téye pour yu ñàkk fayda yoo xam ne pour man mën nañ ko lijjanti sax entre nous pour man justice dafa am lu ko doy ji nga li fi xew diggante 2021 ak 2024 pour man loolooy coow la ñi ñu faat ak ñi sàcc suñu alal fekk ñoo ngi libre ci réew mi waruñu jàpp kenn pour man. d'accord am na solo ma jigéen tey lii la ñu andi muy loo xam daal kaddu yi mu yëkkati woon moom ginnaaw bi ñu ñàkkee xorma Ousmane Sonko mu fayyu moom ci lañ ko daal woowee foofu la ci cybersécurité. waaw sooy bu maa ngi doo gëm ne nag li olof yi di wax naan Sénégal xamuñu ku tooñ mais ku fayyu la ñu xam. te xale yi xale yi dañuy wax ne nag dëkkub dóore moom fayoo ko tas. te loolooy dëgg nag mënuloo toog fi nga xëy ne da ngay manifester nga ne da ngay manifester bokk na ci ay dérive ak inondation yeeg dundu gu cher gi nga dem di wax leneen lu wuteeg la nga demoon bindu ne moom ngay manifester. nit génn am kilifaam mu sentir ni dañoo tooñ sama kilifa dinaa fayu wax leen delloo leen lañ leen waxoon bu ñuy convoqué kay dañ convoqué waale ña tooñ parce que mënuloo ne damay convoqué làmmiñu daara parce que bosam moom moo gën a c'est vrai que nag moom bosam dafa am ampleur bu nga xamante ne nii peut-être dañuy wax rek tontu bi moom moo waral li ni mel mais daal jàpp naa ne ab justice dafa war di yamale te looloo war a nekk dëgg mënuñoo toog fii nag premier ministre bi am ay sympathisants ak xale yu ko bëgg ñuy toog di dégg yenn kàddu yu ñaaw yi ñu ko yëkkati si kawam ñoom tamit ñu toog di seetaan parce que ku nekk rek da nga koy xool ci sa bopp ñoom ñooñu bu ñu tooñee seen kilifa ñu jóg génn ku ci mënta génn wax it ma nga nekk ci comme li Alaaji wax léegi ci commentaire yi di la daggal dagg yoo xamante ne ni parfois da ngay préférer sax di tëj say commentaire te loolu tamit du yoon nañu yemale ñëpp ku tooñ nañ la woo ku fay it nañ la woo parce que keroog fii maa ngi la koy wax bi nga ko indee ma ne la dégg naa sax ñuy wax ne yàlla nee na ku la tooñ ku nekk rek boo mënta baale xoolal na la tooñ nu mu toll nga fayoo ni ko te moom loolu dong la def nag tabarkalla voilà su koy jeex na macha allah alaaji noo jàngatee mbir yi dafa mel daal xaw naa doy waar ñu bari nag ñëw nañ fa Abbas mairie Dakar maire Ndakaaru ñëw na ñoom sëñ Cheikh Thioro Cheikh Bara Ndiaye bari nañu ñoo xam daal ñëw nañ soutenir làmmeñu daaru ndax ñi dëkke woon saaga Ousmane Sonko ñu gis leen ci mbedd ñuy wëndeelu làmmeñ fayul Ousmane ñu convoqué ko waaw xam nga saaga yi moom làmmiñ moom wax dëgg fa yàlla li mu wax bu fekkutoon ni wax am na waxam jooju du wax te ñële wax moo ëpp doole li mu wax lu tax nag ñoom ñu mën a bàyyi seen kii fexe ñoo gëmloo ne bii moo gën a garaaw c'est parce que ñoom ñëpp dañu àndandoo ànd ak seeni média ñëpp taxaw naan dégg nga li làmmiñ wax dégg nga li làmmiñ wax te ñoom fàtte nañ ni seen wax a gën a salte moo gën a bon mais seen wax ñoom amul problème mais bu làmmiñ moom moo am problème par contre ñi nga xamante ni bii ñooy patriotes yi loolu moo manqué ci ñoom muy ñu àndandoo doon benn bloc protéger seen ñooñ parce que ñoom ñëpp bu ñu àndandoo woon joxoñ jëf ju ñaaw jooju nga xamante ne bi ñoom moom lañ doon def waaw mais dénoncé nañ ko waaw mais waaw dénoncé nañ saaga yi wax nañ xam nga ñooñu nag ñi doon saaga ñu ci bari kenn xamu leen peut-être sax jàpp nañ leen xam nga loolu kenn mënut a wax fi mu toll nii ñi doon saaga xam nga ñooñu siiwuñu làmmiñ dafa siiw xam nga tey ji peut-être ñooñu mën nañ leen ko parce que ñi leen di marche loo tamit faale wuñ leen bu ñu saaga bu ñu leen jàppee ñooñu faale wuñ leen waaw dëgg la est-ce que xamal li ma la wax non duñ la faale parce que ñoom jéggi nañ yow boo fa nekkee di saaga bu ñu la jàppee fi mu toll nii peut-être que ni mënuma wax ne jàpp mënuma am certitude mais mën naa am ñoom jàpp nañ leen mais
ñoom duñ ci communiquer parce que comme que siiwuñu waxuñu ñoom ku nekk ci rajo yeeg yooyu dañuy waxal de wala ku ñu xam mais ku ñu xamut dañ lay tëb jéggi de. mel ni comme si rien n'était moo tax booy yi génn nii di dem ci seen manifestation yi di saaga dañ def très attention parce que gars yi buñ la jàppee duñ la faale de. mais li ma jaaxal am na ci ñoom ku siiw koo xam ne moom. waaw mi ngi fi woon defe naa démb la embarqué mujj génn Sénégal mais bokkoon na ci ñoom. moom saaga na fi sax Waly Diouf Bodian démb saaga kii Kër Massar maire Kër Massar bi. waaw en même temps saaga Ousmane Sonko. ok waaw mais en tout cas li am solo mooy. man li Waly Diouf Bodian wax. loolu daal bëgg naa waa Pastef gën koo xam. dëgg la il faut que ñu xam ni. Waly Diouf Bodian da ne bu àndeek sukaa mii gis ko muy xeex day dugg ca xeex bi. waaw bu xeexee ba dugg bu waat vocal buñ demee nag ba génn ca xeex ba dem ba toog mu ne waa sukaa yàq diw lu ngeen jotee woon nee na loolu la gëm. mais jàpp naa ni waa Pastef foofu la ñu war a toll. parce que dañu war parce que après saa yi sax ñoom ñooy joxañ seen. d'accord seen àndandoo. daan ne diw li mu wax waru ko wax xool leen diw. après saa yi ñooy joxañ seen farandoo. te loolu waruñu ko def parce que ñële ñoom ginnaaw ànd nañ ñoom nangu nañ ni ñoom lu leen neex def. mais ñoom fexe nañ ba ànd di protégeante. yow loolu bul ko baax. d'accord loolu nag mooy li waa ji wax rek l'opposition day dajale. mais pouvoir day diviser. parce que pouvoir léegi ku ci nekk yaa ngi xoolee neneen. opposition nag ñoom dañuy fexeel ñoom ak ku ñëw baax nag gisoo contre nature gi am ku ne ñoom ñëpp ñi dajaloo. kenn bokku ci sama ku nekk dañu ne saaga bi ma saaga woon daaw booy ma ne la saaga woon naa la de ñoom ñëpp ñu saagaante ba dajaloo la. tabarkalla ku ne wax na moromam lu ne. tabarkalla jërëjëf. su kaa mi ngi noonu nga may ma ko rek ma tëjee ak ñaanal suñu gars yi ni fii ci camp pénal muy Makhtar Diokhane ak ñi ñu àndal sax ñëpp ci camp pénal ñaanal leen yàlla moo yefal seen i mbir waaye ñoom dañ leen tuddoon ci dossier imam Alioune Badara Ndao tuddee leen ay terroriste muy Makhtar Diokhane ñu gënoon ko xam ci Abou Anwar loolu lañ xamoon ci revue de presse yi ñu ko doon wax Macky Sall jàppoon leen waaye gis nga xuru xara mi leen daan xeexal sax jéggalu na Macky Sall ba moo tax talatul ñoom Makhtar Diokhane ndax comme nee na Macky Sall mi ngi koy jéggalu rek mboolem ñu ne ci kaso yi mu leen daan xeexal ci injustice tuddatu leen maanaam xuru xara talatu leen Makhtar Diokhane moom nag ak ña mu àndal ñoo ngi ñaan yàlla ñu génn ci jàmm justice bu Sénégal taxaw ci seen i mbir ndax daal dafa mel ni tabarkalla am na solo sooy bu li ñu indil am na solo